nañ njort bu fi ñëwee làmb mën na fee jógee kenn du ko tuddee dara duggul ci dara amul géwat amul dara samay bu saala bi nga wax na dëgg waaw bismillah yow Dakar na door paa kañ ko fa gëj a gis laa gëj a gis fan Sénégal kañ laa ko gëj a gis luy loolu Dakar na door paa aw si mbedd yi nit ñaa ngay sabar di tëgg di fecc ngay seetaan sa xol di sedd maam caaxaan yu bari yooyu yéeg mbedd yi ak làmb yi baare am mbedd def ay kii làmb yooyu yëpp kañ ko gëj a gis Sénégal yàgg na mbir bi Sonko ñëwee ak léegi daanaka gisatoo fi yooyu yëpp ànd na nit ñi foo toog toogul président toogul waaye fi ne ni mbir ma ni plateau yeeg maanaam ñi ko daan def talatuñ voilà plateau yeeg mbedd yeeg yëpp Sonko dégg naa la làmb jaa ngi nii nar a fay la wax ñu naan Sonko mbër yi génn war a wax naan damaa bëgg combat nekk fi naan Sonko kon wax na dëgg te teraangaam làmb la nee na ba muy am million Macky Sall amagul million waaw million bu mu ko amee dégg mu wax ko nee na ba mu koy am Sonko Macky Sall kenn amu ci million si dem yaakaar noonu rek loolu moom si dem yaakaar la waaw mais en tout cas làmb ji ñoom ñii di communicateur traditionnel yépp nag moom mi dafa osé wax dañ ko war a sant gërëm ko ndax am na ñoo xamante ni ñoo ko gën a rëy sax gis-gis si Ousmane Sonko bu mu ñëw ci réew mi te waxuñu ko amul kenn ku si Ousmane Sonko arrangé si ñoom ñii waaw ndax gis nañu ni dañoo jàpp ni ñoom li ñu nekk ay caaxaan la te dañoo jàpp ni Ousmane Sonko moom duxut si caaxaan yii ñu ne waaw te caaxaan yii ñu nekk ñoom jàpp nañ ni lii ñu nekk ku leen si nar a jëlee bu mu ci dugg ba leen siy jëlee kon am nga morom kon bari na ay morom man damaa osé wax ni caaxaan hélas moo ko forcé nit ñi rek waaye man kay ñu ma ëppi caaxaan bari na léegi nag Ousmane Sonko si boppam dañ ko war a tudde lamb par force mu koy bëgg ak mu koy bañ muy fob garaam bu bam bii di fi def emploi yu baax bu ñëwee si plateau bi roofal ko ndànk nii wax nga dëgg waaw mun a Ousmane Sonko mu noonu dugg si ñoom lañ tudde drapeau bi ñuy may mbëri xaalis di génn xaalis bi di ko jox askan wi loolu la war a def waaye wër ko koy tuddee ay sabar ak yooyu yëpp waaw sabar yi dañ sabar tuddeetuñ ko kenn tànn biir amatul sumb gaynde amatul yooyu yëpp caaxaan yi bëri amatul te caaxaan yooyu day dundal réew mi day neexal réew mi ndax boo amul xaalis si di seetaan si caaxaan yi day baax mais fi ni nii caaxaan yi boo ko gisatee il faut nga dugg TikTok te caaxaan yi da nga naan jàkkaarloog moom direct léegi da ngay taxaw naan nit nii mu naan la yii saa ay Sonko waaw parce que émission Thiamas bi bañ ko lancé ak léegi ni day am yàgg na mais gisaguma mu numéro bu doo ko gisati encore sabar xaw a manqué ci dëkk bi sabaram manqué caaxaan yenn yi animateurs yi sax léegi seen i mbir doxatul waaye léegi ñu ngi chronique animateur yaa ngi chronique animateur bu fi toogati di maye dédicace dina dig il faut nga toog naan saa ay Sonko nii Sonko naa waxal si Sonko rek loo si wax baax na nag gis nga saara bii mii masha Allah gañ nga ko dégg te li mu wax nii démb dañ ko windeel bu baax a baax loola neex waxal si Sonko jërëjëf voilà alaaji noo gisee Sala Bigué